jërë ngeen jëf mbokk internet yi dalati leen nag jàmm ba tey sunu seen bi di koy yoon li nga xamante ne si rek daal dina nekk ak tilaatu lool ñeel ki nga xamante ne si rek ma fi nekkoon njiitum réew ak rapport yi nga xamante ne si ne Cour des comptes daal di nekk génne mu doon rapport yi xamante ne si ne jamono ji daal dina andi polémique ñu si bëree bëri di se rek daal di dar seen gémmiñ ginnaaw bi nga xamante ne si ne ilimaani jëriñ ji Ousmane Sonko andi woon na sa ay révélation wax rek ne waaye nag ba tey nit ñi am ñenn ñoo xam ne gëmuñu ko ñu na rek dañuy xaar ba nga xamante ne si ne rapport yi daal dina génn waaye nag lañu nemmeeku ba rapport yi génnee dafa mel ne rek dafa dëggal li nga xamante ne si ne moo doon wax yi Ousmane Sonko sa la nga xamante ne si ne daal na ko yëkkati woon ñeel li nga xamante ne si ne moo di borob Sénégal waaye nag économie Sénégal ku na xam ne ne jamono ji rek mbir ma daal dina wàcc lool suufu lool ba tax na rek bor bonu daal di amee daal dina jégg doy lool ak la nga xamante ne si ne rek moom lañ daal di gis sa rapport yi ña koy gis ñu bëri bëri rek daal say amoo ku ñëgg-ñëggu xol am sa lu leen metti lool mu doon li nga xamante ne si na jamono ji rek ñu ngi koy daal di dund te lakk la ñu wax na rek nguur gi fi nekkoo rek ñu ko daal di teg li nga xamante ne si na moo di leen rek askanu Sénégal mu doon li nga xamante ne si ne ay bor yi jéggi dayoo lool ak la ñu xamante ne si ne ba ni génn moom la ñu xoon na rek moom lañ fi bàyyi rek li nga xamante ne si ne moo di bor te wekk ne rek mbir ma daal dina ëpp loole nag indi ay polémique yu bëri bëri jamono ji na nga xamante ne si ne ñoo di waa APR ñu ànd ak ñoom loolee rek gëmuñu ko benn yoon ndax la ñu jàpp na rek lii Ousmane Sonko mooy kii nekk si ginnaaw te moom rek moo ko demandé pour ñu def lii waaye nag ak li nga xamante ne si ne moo di Sénégal yi li ñu gëm moo doon li Cour des comptes génn si rapport yi daal koy teg si table ji mu doon mbir moo xamante ne si rek daal dina si koy bàyyi xel bu baax a baax ndaxte nag bor boobee rek daal dina xaw a jéggi doy lool ba tax Sénégal jamono ji rek mbir mi dafa daal di taxaw rëcc rek kon nag ak lu manti doon ak nguur gi bees gi te war nañoo gàtte xar seen tànk tubéy ba xam ne ñi nga xam ne ñoo luubal li nga xam ne moo di alalu askan wi ñu fexe leen te rek ñu daal koy waati gox mbala mbir mi leer.